MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. waaye nee na zikr boobu da nga ci adhéré ba noppi pour zikr bi accepté la xam nga léeg-léeg nit jël dem ci kilifa jël wérd li ñu koy waxee damay ñaan wérd nga ñaan wérd téeka sa loxo mais laajoo sa bopp ndax wérd ba nga ñaan accepté na la ba noppi parce que boo ñaanee wérd te accepté wu la mooy wérd ba suba zikr ba sonn te yiw boo am bu nekk rek yiw ba dem ca keneen ndax mënu dugg ci xol bi waaw bu duggee ci xol bi bëgg adhéré bëgg ko leeral fekk fa kiñaan mu xool ki nga kiñaani ñu viré ko ci comptam bu duggee ci xol bi fekk fa tooñ mu xool ki nga tooñ ñu viréel ko ci comptam bu duggee ci xol bi fekk fa ñaawteef mu xool ñaawteef yi fu mu jóge ñu viré ko ci béréb boobu su ko defee ngay zikr te du enregistré wu ci sa xol. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir, veillons à ce que chaque information soit pure. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire.